jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. waa lii lu mu doon waaye xam nga lan ngay nuróol yow lan nga sol nii. xam naa lu may ndurool kay man kay isaan yi sëriñ bu mag laay ndurool loolu moom xam naa ko. sëriñ yow kañ nga nekk sëriñ ah kon ne war nga maa ñaanal. non mënuma la ñaanal mënuma sëriñ mi lii dil la mais dil bi lu tax moo woo la nga ñëw dama bëgg maa yow ñu tegandoo ko man jàng naa ba sonn yor naa samay diplôme te maa ngi ne aw ma liggéey yow mi yaa ngi ne taxawaalu si koñ bi rek fi nekkee comme yow xam nga ñëpp man am naa xel nañ ko boole maa yow ñëf ko liggéey bi leen la yow ngay dem sa xarit yëpp ak fi ngay toog waxtaan yeeg sa langue yi ngay dem ak fépp fu mënti dem waxtaan bi neexee nga dem naa sëriñ bu aay waaw joxe sama tur joxe sama numéro téléphone bu demee ba nit war a ñëw fi seesti ma nga woo ma si pet waxuma turu papam ak turu yaayam ak problème am xam ne bu ñëwee rek naa ko bul wax waaw xool te nii ni ko lii mooy sa turu papa lii la sa turu yaay lii la lii mooy sa problème waaw léegi bu fayee xaalis après maa yu ñu séddoo loolu entreprise la quoi. dama ni wuyu ma bu ma nëbbatu su fekkee da nga am jinne yu la feeñu wala da nga am ay bagage nga wax ma ndax man fan yi dama soxla ñaan de instant yi dama bëgg a liggéey te toll naa si am jëkkër te boobu ba léegi mooy loolu. des fois kat nga dajanteeg sëriñ yi ñu ni jinne da leen a feeñu fekkee yow da laa feeñal nga yor ay bagage nga jàppale sa xarit rek. waaye yow nëbbatu fan yow su ma la waxee sëriñ laa yow mënu koo gëm lii ma sol ni déguisement la rek sama yéen yi ma tent ko nii rek mais man du ma sëriñ man doon naa fi mën a nekkee démb simb kat tey ma bëgg nekk sëriñ mais nag dama xool dëkk bi isaan yi mooy loolu moo gën a dox quoi ak site internet yi te yow na nga xam mool quoi xam nga ma ngi jàngal lijjanti sa copain yi nekk si site yi affaire yooyu ñu tawul suñu publicité xam nga am nga gars yi nga xam far yeeg ñoom ñëpp lépp la mën waaw koo waxaare naa ko lépp la mën ko amul liggéey aw ma liggéey sax man mii mais waxal loolu rek ko amul liggéey waaw ku bëgg siiw surtout ku bëgg siiw ku bëgg bayre xam nga gars yi isaan yi loolu lañ bëgg nga tegal leen xel loolu rek ñoom mënu ñëwee léegi après maa yow suñu séddoo. yéen ñi ay làkkat ngeen des fois da ngeen di doon na affaire yi de des fois seen maam yi dañ leen di bàyyeek affaire yi su ngeen demee ba nekk mag day ñëw te nga maa ñaanal rek. waaye bàyyi nga làkkat waaye aji du ma sëriñ waaye xam nga ni du ma sëriñ tamit yooyu aji xam nga ma du ma sëriñ waaw te nag aji wu ma bu dem dëggal sa bopp fenn sëriñ laa rek mooy loolu de. waxal rek benn yoon li ngay wax ma génnee sarax xamoon naa ne bis dina jot nga nekk affaire sëriñ yi. dégg naa ni amoon nga maam boo xamante ni sëriñ bu mag la woon xam nga saabu moom du fóot boppam am na yenn saa yi boo xamante ni bu ngeen nekkee dara da ngeen di làqatu fan yi ku la gis nii ak sa yëree xonq yi am na lu la feeñu de. nañ ko bàyyi comme yow isaan ku la nax nga bëgg man mënuma laa nax yow mënuma laa nax man du ma sëriñ dama bëgg maa yow ñuy ànd di nax nit ñi mais yow boo fi ñëwee daan ma ay ñaanal ma génneel ma ay laaxatoo yu kenn xamul te man yow xam nga ni mënu ma sëriñ waaw ay simbalaa fi doon def ak ay tànd biir yu kenn xamul affaire yi doxatul isaan yi man la kaay teg dil ngay wax yu kenn xamul. waa léegi loolu lépp garaawul yow waxal rek la laay génnee man ngir sama compé bi gën maa nopp yow waxal sarax rek tànteel rek mën nga wax sax fekk jinne bay wax. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.